jërë ngeen jëf mbokk yi ba tey rek ñu ngi fi ci Touba Pamene ci seen conférence de fin d'année dañuy profiter rek ci pause bi xam naa dañuy def ci fu fayeen yi ak ngomeen yi ñu dëgtal suñu kàddu ñaar rek ci parents d'élèves yi ñu yëkkatee kàddu wax ci bés bi incha allah laata rek oustaz yi di ñëw ñu daal di wéyal li nga xamante ne mooy liggéey bi topp leen ñu rek fii ci Salam TV. waaw alhamdulilah sant yàlla bu baax a baax ndax bés bi am na solo li ma ciy waxe mooy tari bi aw na yoon boo déggee tuuti alxuraan rek di nga xam ne xale yi tari nañ tari bu jaar yoon daal njàngale bi jàpp nañ ne am na solo bu baax a baax te lii namoon nañ ko fi lool muy conférence namoon nañ ko fi lool kon ni ñu sant ci yàlla bu baax a baax ndugg ci bismillahi rahmaani rahim gën ci alhamdulilahi rahmaani rabbil alamin di sant waa dëkk bi yëpp ak ñi fi teew ak ustaas yi nga xamante ni ñoo yore dongo yi waaw li may soññe waajur yi ñu gën a góorgóorlu ci diine bi ndax gis nga diine bi mooy tabaxal suñu dëkk ndax mooy tax ndaw ñi am ak yar am tegiin mën a xam seen diine ba pare mën a xam ni ñuy nekkal fu ñu dem man faa nekk kon loolu maa ngi ciy soññ bu baax a baax mag ñi nga xamante ne maanaam seen waajur pour ñu gan cee jàpp ndax xam-xam mooy yore réew xam-xam bu mën da doon nag mais li ci jiitu noonu doon diine islam ndax boo amee diine rek ñàkkoo dara te loo bëgg dañ ko mën a am incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw macha allah alhamdulilah bés bi moom alhamdulilah moom moo ëpp li ma ci jàngate ndax comme que ni maanaam yàlla nee na wa ma xalaqtul jinni wal insi illa liya'buduni maanaam bindu ma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma te yàlla def ne bés bi bésu jaamu yàlla la ndax bésu alquran la bésu sant yàlla la tamitam comme yàlla may na ñu ubbi sunuy école yàlla dogal ñu am ay ustaas yu jàmbaare ñu ngi leen di sant tam bu baax a baax di leen ziara maanaam ñuy sant ustaas Adama ustaas Khadija ñu leen di gërëm tamit ndax seen liggéey rafet na bés bi ñu ngi xale yi tamit ñu ngi koy wéne bu baax yal na yàlla taw feexe daal yokk man-man bi yokk xam-xam bi te may ñaan xale yi tamit ñoom ñu yokk a góorgóorlu bu baax xam ne lii daal mooy diine gi moo leen war jàng ba ngay xale te yàlla may na leen ki leen jàngal nañ yokk a góorgóorlu tam bu baax a baax loolu daal maa ngi leen koy lancé di ko lancé ñëpp waaw macha allah parents d'élèves yi maanaam ba ci man mii ñu yokk a jàppale xale yi ci njàngum leçon bi ci yokk leen a jàppale ñu gën a góorgóorlu xirtal leen ci école bi ndax xam ne lii rek mooy jig ndaw yi ëllëg jamono ji nekk nii képp ku jàngul rek yaa ngi ci grève comme ni ko ustaas yi di waxee yaay doon marto gaa yi daal kon nañ yokk a góorgóorlu daal ñun parents d'élèves itam nañ yokk a jàppale xale yi bu baax tal leen ci lii waaw macha allah Salam TV di ko jaajëfal rek di rafetlu liggéeyam bu baax a baax di ko ñaanal jàmm di ko ñaanal mbarke daal waaw ak tawfeex bu baax a baax alhamdulilah ñu ngi koy ñaanal bu baax di ko jaajëfal wasalaam barkeb Seex Ibrahima barke Seex Musaa barke Seex Musaa barke Seex Musaa xas mi gënoon borom Tuuba xas mi gënoon borom Tuuba barke Sëñ Tuuba hamdi wa sukri man kulli bihi saara hamdi wa sukri man kulli bihi saara luhuri dem duna suqti hinda sarsara loho sanayi ridwanin bila ziratin musqadali min bani dayman ansara lillahi lilada abai makrimatan miasan fi wajma mansara
الذين إله سرسارقت قصدوا سرسارقت قصدوا سرسارقت قصدوا سرسارقت قصدوا قصدوا سرسارقت قصدوا أزنا يا سرسارقت قصدوا سيرة فارقوا سيرة فارقوا دارين وزارة دارين وزارة دارين وزارة يالله بالمصطفى سنديدي يالله يالله بالمصطفى سنديدي يالله يالله بالمصطفى يالله بالمصطفى سنديدي يالله وبالخليل إبراهيم يالله وبكلمك موسى صالح خبير وبشعيب وإسماعيل يالله وسليمان ملح إن يونس يسير وزكريا يا يهود يالله يوسف ياسين وآدم دا وداوز الكفر عيسى لوط يالله ويوسف وبساق وغيرهما من أنبياء ورسلك يالله والملائكة تران ثم صفتهم جبريل صحبه كائل يالله وصاحبه نفي إسرافيل قابل وإن الخلائق أسرائيل يالله وبصحابته ثم الأولياء معه والعاملين من الأخبار يالله وبصديقه وبالفاروق ثم بذي نورين ثم أبي سبتين يالله بمالك ذي المزاح يا صافي أبي حنيفة أحمد محمود يالله بلاوي والقلم محفوظ ثم بأر سكرازيمي وبالكسي يالله والقرآن وبالتوري ثم بما داود جاء به والروح يالله بل صلاتي وتسليم عليه له والآل وصحبه والأسواج يالله وأسلم علينا ربي عافية وهبنا قصد في دار يالله وافتح لنا كل باب بن كنت فاتحا لسالقين من الخيرات يالله واسلك بنا النهج مسلم وفنا زللا ومنا جنة وسيطان يالله وكملا كل ما ننهو وكملا كل ما ننهو ونقصدها وحبنا كل ما نختار يالله ورلنا كل ذي سحب وذي خير وذي كل ذي تأثير يالله كيلنا ومنا سيلنا بدنا وحبنا رسل وتوفيق يالله ودمرا كله ودمرا كله أعدائي تدير بنا قبل وصولنا يالله يالله وكلنا واسما من كل مخلقة وناجنا من بلاء يا دار يالله وافة أحة مهزة مهن زلزلة سدة والفقر يالله إهانة خلة منزلة قلب وفاقة أتس والجوع يالله وفتنة والوباء وفتنة والوباء والخرق ما حرق والبرق ما سرق والكد يالله حر وبرد والنحب كربة نقم دلالة خرج والخم يالله سبحانه ربك رب عزتي عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سين بامبا du seen mappandoo du seen maas seen bamba du seen mappandoo du seen maas na ngeen déglu mbindam yi borom aras maas birim jes bu balam wax danaa ci ñambaas ba ngeen xam ne Cheikh Bamba laa di amba Cheikh Bamba daa muuru yëreet kaali yi coor rawan yaa ko daa féete walu ndey jooy sunu waay ba ni melxet sikim ba ne blaas di saflaari wurus moo ko jëkk ay faas Seydina Muhammad guddul ba ne si waaju ko seeni ciy kaax Seydina Muhammad deful ab jooy ba tax ngeen ceem fa yaasin Seydina Muhammad wii ne fa tax
nangaa ñuy dox di fangat di fang ba mel ni mbaar dugal fa yaasin sidna Muhammad wul ba ne kon te yaramam du laal weñ siwul ba ne la mbaxin ak a jum na yaasin sidna Muhammad di samp may leeti suuf bu ñu te foofu wente xasat may taxawaayu yaasin taxawlu naa yal na Sëriñ Tuubaa la defar suñuy biir baatina wa baana wax ma la bil Musa ànd ak Sëriñ Tuubaa te tàggoog Musa yal nañ sëriñ bi boolu dimbali ñu jégalu bu baax a baax ci guddal bi waaye tamit di ziyaare waa dëkk bi bu baax a baax di ziyaare Cheikh Ablaye Salam TV ngay ñaanal tamit maanaam site bi dem ba doon ay télé barki alxuraan xasida yi waaye tamit di ziyaare mboolem ustaas yi fi teew baax a baax moom dama mënewut wax ay tuub baax a baax bismillah ustaas jërëjëf sëñ Saar ak Kassa ñoo ngi lay ñaanal baax li nga bëgg yaa ko xam yàlla na yàlla defal ndax kon Pastef la ci mbir mën naa ne jamono yi nga kër waaye nga jàng ay xasida moom mi bokk nañ nekk ci ginnaaw man sax booba xëy na kër bu nit kër dama koy woo téléphone de ko maa ngi nuyu ñëpp képp ku fi teew ak ku yéene teew te teewul maa ngi lay nuyu di la siyaar di la jox sa wàccuwaay di am mbégte bu baax ci bésu xale yi di leen ñaanal li nga xam ne seen waajur yi séntu nañ ko ci ñoom ñu am lu kawe seen jort kon dañuy am mbégte rek xanaa dañuy yëkkati kaddu rek ci kaddu imam ni ko ndong waxe comme imam teew fi kaddoom la ñuy yëkkati rek di leen baalu ak bu baax di leen jéggulu itam ndax xam naa ne jotaay bi yàgg na trop te da ngeen bàyyi seen yitte yépp ñëw bokk ko ak ñun kon amuñu seen pay kon ay kaddu cant la ñuy yëkkati rek première nag dañ koy jëmale ci ustaas yi di leen baalu ak bu baax a baax a baax a baax a baax ndax ku xool njaboot bi léegi sa doom benn minute rek boo ko amee ak moom la daanaka da lay jaaxal yàlla def noorub lëm nga bay ko ak sa njaboot mu ciy def loo xam ne manoo ko deuxièmement muy xam-xam boo xam ne muy xam-xamu diine gi nga xam ne mooy lépp kon ñu ngi leen di baalu bu baax di leen ñaanal gudd fan ak wér ñoom ñoo xam lu ñu soxla deuxièmement ñu ciy teg suñu ustaas muy ndong toog moom dañ koy beral cant bu baax a baax a baax ci taxawaayam daanaka bu mu fi jógee ba léegi loxoom jógu fi yéeneem jógu fi te it am na fu mu yóbbu woon école bi njaay moo ubbi école bi bu mu demee ba nar a dem xalaatoon nañu lool nu ñu fiy bàyyee waaye buñ fi indee ndong dafa matale lépp kon ñu bari jaar nañ fi te teew nañ fi tey kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen ñaanal nga xam ne l'islam rek mooy dëgg ndax bu dul woon l'islam kon ku fi jóge daanaka mën nga fay ñàkk a jaarate waaye ku fi jóg da ngay tee ni te yàlla tax rek daanaka ñëpp teew nañ fi tey kon ñu ngi sant ñëpp buñ fa jógee it dinañ sant parents yi ndax parents yi ñoo bàyyi ustaas yi ci daara ja ndax buñ yóbbuwuloon seen doom yi kon daara du fa nekk
kon nag ñu ngi leen di sant bu baax maa ngi soñ sama boppit te di leen soñ ñu fexe muñal njaboot gi ustaas bi fi jóge léegi wax na ko soññe na fi soññee bu ama am solo mooy xam-xam nag boo ko bëggee ci sa doom dangay bañ a am beneen yite ci moom nga libéré ko ci xam-xam boobu jàppale ko ci côté bu ne kon waajur yi nañu am muñ am fexe xirtal njaboot bi ci njàng mi ndax jàng mooy lépp wax nañ ko fi ku jàngul daanaka nekkoo ci dara kon lépp loo xam ne raw nañu fexe góorgóorlu ba dabaatal ko ci suñu njaboot kon ñu ngi sant ñëpp di sant góor ñi di sant jigéen ñi ñi nga xam ne ñoo fi teew yëpp di sant waa dëkk bi di leen ñaanal bu baax a baax seen taxawaay benn côté booyul muy góor muy jigéen li ñuy yéene wax yëpp mënuñu koo wax xëy na mënewuñu wax ci mbooloo dañuy force rek ñu ngi jéggilu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm sant nañ leen bu baax a baax di leen ñaanal gudd fan ak weer jërëjëf ñu ngi sant ñi nga xam ne it mooy association bii doon joxe kaddu yi bu leen neexoon it téye seen bopp yoon ñu ngi leen di ñaanal di leen sant bu baax a baax seen taxawaay rafet na am na solo lool yal na jëm kanam ñu ngi sant ñëpp di ballu ak ñëpp jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullah